ni ma ko waxee woon àdduna nekkul kër goo xam ne suñu borom dana fa fay ay soppeem yàlla ku mu bëgg a fay daf lay yóbbu ca moom mu fay la moo tax mu def àllaaxira moo tax muy taxawal bis penc kon buy taxawal bis penc ak def àllaaxira li yajziyal lazina amano wa amilu saalihaati ulaa'ika lahum maxfiratun wa rizqun karim loolu rek la ngir ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax di def lu rafet mu faye leen foofa nee na ñooñee ñoo am njéggal te ñooñee ñooy am wërsëg boo xam ne bu tedd la suñu borom defal leen ay xéewal loolu la ko sëñ Muntaxa seedeel keroog bi mu toogee taxawu ko ba noppi daal ne Serigne Cheikh Mbacke amoon na teraanga fii ci àdduna waaye dana xam ne teraanga jim amoon fii ci àdduna du dara ci teraanga ja muy amaala ëllëg léegi Serigne Modou wax na ne ñu bàyyi xel ne bët yooyee mu ñu doon xool moom Serigne Cheikh bëti yërmande yooyee tey lañu ko dàq xool làqu na suñuy bët waaye demut loolu tamit sunu borom moo nu ko xamal moo ne wala taqulu li may yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa'un walakin la tash'urun bu leen wax ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla bu leen wax ne ñooñu faatu nañ ñi ngay dund mu ne waaye nag li ëpp ci nit ñi duñ ko xamuñ loolu yëguñ ko mu dellu wax ne wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun bu leen njort ne ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla faatu nañ déedéet ñi ngay dund suñ borom ma nga leen di wërsëgal di leen defal ay xéewal kon foofu rek la nekk jëmm ji bu fekkee ne day dund bët bii la yor rek di xool su amee lu dox digganteem ak li muy xool daanaka dootu gis waaye saa su nit ki làqoo suñuy bët ba dem ci boroomam bët ba dafay mel ne weñ goo xam ne lu nekk ci kanamam da koy bët moom la suñ boroom di wax ne wa basarukal yawma hadiid sab gis bu boobaa day mel ne ak weñ kon tey lañu sëriñ bi dàq a gis kon nag lam ñu rëddaloon ñu jaaroon ca nañ ko gën a bàyyi xel bi muy nekk ci suñ kanam kenn ku xalaatoon na def dara lu la sëriñ bi di déggee lu dul noonu loolu amutoon tey jii la ñu gën a gis ñu gën ko bàyyi xel moom di nit ñëpp weg nañ ko warmaal nañ ko waaye yéen ñii nga xam ne yéen a doonoon ay taalibeem tamit weg nañ leen warmaal nañ leen ndax kenn mësu leen a dégg ci luñ leen warta dégg kon gannaaw bi nga xamee ne làqu na suñuy bët ñun tamit nañ ko gën a bàyyi xel dëkk bu ci nekk ña fa nekk nañu ànd tënku ci genn kàddu ni ko sëriñ bi digle woon rek loola rek lañu diglewaat loolu la ñuy feddali duñ ci soppi dara bu ko defee dëkk yëpp bu ñu àndee muy fédération bi lépp loo xam ne xalaat ngeen ko naa ko yëg man tamit lépp loo xam ne nekk naa ca danaa leen ko wax incha allah ñu fas yéene caa ànd naal yi nga xam ne sëriñ bi naaloon na ko nañ àndandoo ba àggaleel ko nañuy fàttali sunu kilifa yi tamit rawatina ci Serigne Cheikh mii nga xam ne barki démb la làq sunuy bët nañ koy fàttaliku ci ay ñaan ndax ñaan dafa am solo képp koo xam ne dem nga ba fee mu tëdd wala sax boo fa demut foo mën di nekk del ñaan sunu borom mu yokk ay leeram yokk ay xéewalam yokk ay teraangaam ca fee mu nekk ndaxte yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ci mbindeef sunu borom daf ñoo digal ñuy di ko ñaanal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima dee leen ko ñaanal sunu borom di ko dollee ay teral di ko dollee teraanga di ko dollee musal loolu la yàlla digal ni ñu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba mi nga xam ne bu fekkoon ne baax dana doy ba duñ ñaanal nit ki kon moom mu doy sëkk moom moo wax ne wa kullu man nasara fal yad'u lana bi xayri ma yud'a li abdin ahsana isid duha yanfahu maytan fil qubur wa yanfahu al hayya wa yujibul ujur ba muy woy téereem ba bu mag ba muy tudde Masaalikul Jinaan mu ne képp koo xam ne gis na téere bi na may ñaanal ci li gën ci li nga xam ne danañ ko ñaanal jaam boo xam ne rafetal na
ndax ñaan dana jariñ ku nekk ci bàmmeelam ñaan tamit dana jariñ ki nga xam ne muy dund ñaan dana tax sunu boroom yokk say tiyaaba kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne mënuma ko woon a bañ a wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne nañ gën a fedd li laxasaa yi si li sëñ bi rëdoon yoon woowa nañ ci jaar buñ ko wàcc incha allah ci la fas yéene nekk maag mbooleem njaboot gi ak mbooleem taalibe yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf